salaamaaleykum ñu amaat mbégte ci ñëwaat suñu beneen émission waxtaan ci xam-xam di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah. sëñ bi tey dañoo bëggoon ñu waxtaanee rek mbirum tan surtout yaxu tan. waaw wàllum tan nag dafa bari ay njëriñ xam nga yaxu tan laa ci mës a jàngale ndeysaan suñu benn gone dafa jàpp tan booy dund wax ma ne ko man soxla ma ci daal lijjantil ma xool bi rek xolam boobu luñ ciy liggéey dafa bari te dafa bari njëriñ. am na ci garab goo xam ne tey bu ñu jëlee ñax moo xam ne dafa sax si néegu xolox ndox moom la ñuy boolee li nga xam ne mooy xolu tan bi boolee ko moom dem jindee ko aw garab. kooku mooy noot kilifa yi bu leen neexee ak bu leen naqare muy tarxan wa karxan bu leen neexee ak bu leen naqare laylan wa naqaran muy guddi wala bëccëg danañ la déggal ba noppi la nga leen sant yëpp la ñuy def. xam nga xol bi kase xolu tan da ngay dégg mag ñi naan ku ko takk kilifa yu jublu la mu neex leen wala mu naqari leen waaw dégg nga. moo tax garab gii ma lay wax ni buñ ko jëndee lu nekk lañ ci liggéey. wextaan ma it lu nekk lay def waaw res ba kazaalika tan boo jëlee donko yi dañ ciy liggéey wàllum tukki. dégg nga dañ ko ciy bind. duma baat bu gàtt la ñu bind ko ci 66 dañ ko ciy bind bu ko defee mu boole kook ñax goo xam ne dafa sax si kaw garab di ko sangoo juróom ñaari fan ak donko piison. mu boole ko di ko sang nee nañ piison voyageur yi nag moo gën. su ko defee mu koy sangoo dana tukki mu neex ko mën a xarit te tukki bu neex lay am. ndax tan kilifa la boppam boobu dañ ci noot àdduna mu wuyu si la. mag ñi hijjiri la ñuy bind laxasee ko boppu tan def ko ci njaay moo ko def du lamb dama lay yokkal rek xam nga ñële lee lañ xam. boppu tan moom boo jëlee laxasee ko xom-xom def ci libaanu zakar ak musaka def ko fa ngay tëdd rab du fa dugg dëmm du fa dugg te ndox tiifit du fa dugg. dégg nga waaw ndaxte tan doon na mala moo xam ni yéemeem daal kenn mënu ko misaal xam nga yàppam dafa xaraam saalum nag sama weer kay bu sama tan yi ndaw yi la jàpp di ko lekk bu ñu waxee tan bu ndaw garawut alawut war a koy dangaa képp ak a bëri graisse bu ndaw boobu buñ ko fi doon togg nga tiit dafa bëri graisse ma ne ko yow mi ab foqalem yàpp rek danga bee ni bëkke rek waaye moom lii dafa xaraam kenn du ko lekk dégg nga yooyu dafa ay médd la moo tax dafa yéem tey ji médd am na jat gu gàtt goo xam ne da nga wut dinaa la indil béjjën bi nga xam ne mooy bayri tubaab yombut nag ndax li ma koy liggéey dafa jafe waaye tey ji bu ñu fekkee foo xam médd boo xam ne tani wàccagun lañ ko fay liggéey waaye boo ko takkee da nga tidd kilifa yi daañ la wuy tubaab bi dañ la wuy surtout nag ñu nekk Europe ba noppi tubaab yu jigéen ñi jubluwuñ leen dana dem ba yéem leen ñoom ndax day ànd ak karawu tubaab bu jigéen waaw moo tax tan daal liñ la ci mën a waxal mala mu yéeme boo ko bëggee dégg dëgg-dëgg jàppal tan te dina amit loo xam ne danaa la ko ci may ci yax moomu gis na yax bi mag ñëpp dañoo bokk ànd ni ku wut përëm nga boolee ko yaxu tan nga sangu ci jël yax bi takku ko jigéen dana bëgg góor dana bëgg mag ñi danañ bëgg waaye nag kilifa yi lay gën a noot mbaa xam nga ni yaxu tan ku ko takk cat mënu ci yow dara xam nga luy misaal gi bu la cat sonalee dëgg boo xoolee biir yax bi day ñuul kukk nga xam ni yow mi kat cat dalaa sonaloon dëgg dégg tan ay waaye nag bëri na yax yu ñuy jaay te du yaxu tan dégg nga yaxu laaf bi dafa am lu muy dox yaxu yeel bi dafa am lu muy dox yaxu përëx wërëx bi mooy yax bi nga xam ne mooy nekk ci diggante fi nga xam ne moom lay kiiwee demee ginnaaw ko yax boobu dafa am ci lu muy dox dafa am galang yu may joxe galang ngóor yi ñu bari xam nañ ko ci man ndeysaan kilifa gi ma koy jox fekk dafa am lu mu jëloon ci tan takk ko
galangu ngóor yi mooy garabu ngóor yi di may joxe te am na ñoo xam ne du ma leen jox ñu naan. galang bi laa leen di jox mooy ñi nga xam seen awra dafa gàtt. wala ñoom ni ñuy sëy ak seen jabar du yàgg bu ñu jugee rek àgg nañ. ñooñu dafa am ñoo xam ne galang bi laa leen di jox ñu takk ko seen digg bant la. waaye gis nga garab gu yéeme boo koy wër wutal galang googu gisoo duma ci waxtaan sax ndax samay nit képp laa koy jox. dégg nga moo tax duma ci waxtaan sax nit mooy ñëw doon sama nit di waaj a takk soxna wala yu ni mel ma yëkkati galang gi jox ko dégg nga li waaj naan jël fa si suuf jël ko ci suuf moo tax mu doon lu yéeme. day dëgëral awra di yokk kàttanu góor. ba mu jig day yiim da ko yéem ba noppi ku muy seey da ngay yëg plaisir boo xam ne mosoo ko yëg. moo tax mu doon lu am solo lu am njëriñ. gis nga tey jii tan njariñam bëri na bëri waaye gémmeem yaxu faar gi dafa am lu muy dox. waaw baax na lool si ki nga xam ne tey jii problème mu jub taxaw. problème am la dañuy jël yaxu faaru kii. tan boole ko yaxu faaru mbaam. jox ko mbaam dafa yaafu soo ay juga ko yomb. dégg nga gis nga loolu nit ki bu ko takkee xam nga yaxu faaru mbaam da ngay dégg mag ñi sax naan kër goo ko suul dëmm du fa dugg. am na ñu koy boole couche yoog laxat jaakum. suul ko cib kër dëmm du fa dugg boo ko takkee ci place dëmm du fa dugg te loolu rek la mag ñi di def bëri waan na nit di ñëw. di jàmbat nit ay problème loolu képp la koy jox mu aaree ko bërëbam bi muy liggéeyee. dégg nga dafa doon mala moo xam ne tey jii lu ci jël rek am na loo bàyyi. waaye buur bi dafa am lu muy dox buur bi moom la karaw gi di weex. moom daanaka bopp bi lépp day weex. dégg nga buur bi dafa am lu muy dox daggi daa am lu ñuy dox. dégg nga tey bu nekkee buur bi boo bëggee not kilifa yi ci buur bi ngay jaar buur boobu it am naa ci seet goo xam ne xam nga kilifa moo dañ ñoo yare dàq petaaw xam nga xale loo ko yare bu yàggee moom loolu lay def si bopp bi moo waral wàllum petaaw sawaruma ci waaye gis nga seet googu buuru tànn bi ngay ut. xola buñ koy ëw morso bu xonk moo ci nekk ñetti petaaw fii la ñetti petaaw ci ñaari bëti ñetti petaaw ci doq gi nga wax li ngay wax nga teg ko wetu fa ngay tëdd gis nga boo tëddee doo gént da ngay gis xam nga gént dafa am ak gis bokkut. tey comme ñu laajoon la si dara luy ñëw lu mënti doon mën nga cee tontu day mel ni na tan di gisee bu nekkee ci kaw dégg nga tan buy gis day mel ni ka nga xam ne ma ngi manipuler portable am noonu la ko yàlla may. noonu lay gisee dégg nga te fépp foo xam ni nit ki nga xam ne liggéey nañ ko bàyyi rek tan fépp fu mu dugg ñëpp dañuy nangoo wàccee seen bopp yëkkati ko. moo tax tan yéeme même beg bi dafa am lu ñu ciy liggéey. dégg nga doon na mala moo xam ni tey jii mënoon nañ cee def ay émission. du jeex. ndax doon na mala moo xam ne booy wër ci mala yi moo ci ëpp kilifa moo tax moo ci gën a gudd fan. foofu yàlla dañuy jàngal ku am kilifa ni muy guddee fan. tan balaa ñoo lekk bu ñu gisee am nag wala xar wala bëy wala mbaam wala lu mënti dee bu ñu wàccee ci boppam. bu tan yëpp wàccee dag yëpp wàcc balaa ñoo laal dañuy wër. mooy léemu gu njëkk bu ñu wëree ba àggal daal di yuuxu wocceen ni boo buur bu buur wàccee daal di fireeku lépp loo xam ne daan na ngang wala muy màtt bés boobu du leen laal. lépp fireeku su ko defee moom mu dox même jéego yu muy dox sax dafa am jat bi muy jàng. moo tax ma ngi naan la jàngal jat gi tan balaa moo jëfandikoo moom lay jëfandikoo moo tax mu mën a lekk nit di dund. dégg nga jat googu dama koy tey jii koo xam ne dañ lay jox ñam te wóoluwoo ko. jat googu nga ci jàng. dégg nga boo ko ci jàngee lekk ñam wi tey sax dina am lu ma leen may tey jii si ñi nga xam ne dañuy ragal ñu lekk ñam bu ñu nopp wala ñam boo xam ni. dañ cee ragal dañ leen cee def liggéey. gis nga ne képp koo xam ne mu ngi tiim ñam di ci jàng bisimilahi karatay ni jëfandikoo ñam bi wala mu ci jàng bisimilahi taaxa jëfandikoo ñam bi gis nga ñaari baat yooyu boo koy taalee sa oto bi du accidenté bisimilahi karatay ni bisimilahi taaxa ku koy taalee sa oto bi du accidenté ba ilaa yawmi diin. nga jëfandikoo ñam bi ñam boobu dana rees waaw mu neex mu naqari ñam boobu dana rees kon tan bu jàngee jéego yi bu defee jéego yi ba noppi. tan nag du boobu lay def jéego yooyu nag dafa doon jat yoo xam ne doo tëb di ko joxe. jat ku koy sàllaw la dangaa xamul dooleem. koy mayee nii dangaa xamul dooleem. dégg nga mu def jéego yi bu ñëwee la muy wax bu ko waxee mu bu bëttee jëfandikoo li ci gën a baax daal di woo dag yi ñu doon di ñëw. tan loolu moo tax tan gudd fan ndax dafa respecté kilifa kon cëral kilifa dafa am solo. mën na ñëw dund ñoom téeméeri at. yàlla moo leen ko may.
dégg nga bu leen gisee foog leen gone dégg nga incha allah kon yàlla barkeel mbiru daan mu ngi noonu adresse bi moom moo nekk noonu nekk benn brak wetu hôpital Yagmar téléphone yi nekk noonu di 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 képp koo xam ne ni soxla nga suñu garab soo ñu woowee ñu jël si la di leen wax ne. bu leen garabu hépatique bi pare na. waaw. waaw comme moo nekk nii toog waaye dinañ ci wax. waaw ñu doon laajte garabu hépatique bi moom ni ko sëñ bi waxee garab bi pare na. léeg-léeg dafa gaawoon jeex. fooguma ni woon noonu lay gaawee jeex. waaw dafa gaawoon jeex lool. te di ñaanal Adja ndaxte. résultat ku loo ko wax rek dafa bëgg nga gën a góorgóorlu. kon yal na yàlla yokk. amiin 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 dégg nga amiin ñu ñaan suñu mbokk ñi seetaan bu ñu fàtte bës cloche bi abonné wu di leen jox rendez-vous su suñu beneen émission waxtaan ci xam-xam.